yàlla buru ñetteel leen jëkkër jabar ñuy ñaar yàlla buru ñetteel leen jëkkër waree fam nay muñu naqar ci biiru sëy dundal ko woddu dëkkal ko ak dëkku ci biiru sëy su la jabar laaje soo amee joxeel gaaw su la jabar laaje soo amee joxeel gaaw loxo yi su la jabar laaje soo amee joxeel gaaw jëkkër ji su la jabar laaje soo amee joxeel gaaw su fekkee la mu laaj war na nang ko jox gaaw bu bu julli lu mu seer seer itam joxeel gaaw bu laaje dépense soo amee joxeel gaaw bu ko gaaw a duur soo meree na nga yite lu la mën dina xari woo ko kër ga ak te soo waxee ba mu të sottiwul defal ni demal seeti kilifaam yoon wi moo di def ni xel mu manqué tax ngeen seen émission Tégal ngeen ànd ceeg Darou Alim Store ak seen agence de communication Cocorico. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحابته أهل الله وعلى خير خديمه وأمته ومن والاه إلى يوم لقاء الله bokk jullit yi bokki taalibe yi ñuy déglu ak di seetaan ci seen émission Tégal baaxoo amee fii ci seen télévision Almanara TV ñoo ngi leen di ziyaara bu baax di leen nuyu bu baax itam xam ngeen ne seen émission bii di Tégal jamono ji jëpp ñu ngi indi ay thèmes yu teqalikoo yoo xam ne day laal diine waaye di laal itam jamono nga xam ne sëy genn wàllam gu muy bàyyi du am te thèmes yi jot a jàll firndeel na ko bokkoon na ca thèmes yooyu nag leeral guñ doon leeral yittewoo gu lislaam yittewoo sëy ak woote gum woote jëm ca ba ñu ko waxee digge woon nañ ne danañu ñëw ci njariñ yi nga xam ne sëy am na ko njariñ yooyu nag ñaari façon njariñ la muy njariñ loo xam ne day dellu ci nit ki ci boppam ak njariñ loo xam ne day dellu ci société bi nit ki di dund wala sax ci àdduna bépp bokk na ci njariñ yi nga xam ne day dellu ci nit ki mooy sunu borom tabaraka wa taala dafa def ci diggante ñaari way dencante yu ne yërmande ak cofeel ak dal goo xam ne ku ko doonagul munu koo am ndax moo wax ne bokk na ci ay kéemtaanam dafa bind ci yéen ay way dencante wa min ayatihi an xalaq lakum min anfusikum azwaajan googu nag day am ba noppi lamu ca teg door caa teg mooy wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma kon cofeel googu ak yërmande jooju ak dal googu nga xam ne ñëpp ñaari way dencante danañ ko yëgante ci seen biir xol ci seeni diggante loolu rek njariñ la loo xam ne ku ko defagul mën na ko bañ a xam mën na ko bañ a yëkk bokk na ci njariñ yi itam topp ndigalul yàlla la ndax sunu borom tabaraka wa taala daf ko digle fankihu ma taaba lakum min an-nisa loolu wax na ko ba tàyyi woote gi ko lislaam woote loolu it jàllale woon nañ ci émission boo xam ne leeraloon nañ ci lépp atte yi itam jàlloon na ak yeneen i mbokk ñu leeral atte ya waaye la ca gën a fës mooy ne daf koy sopp ci li ëpp a bari donte léeg-léeg mu waral ko te loolu mooy cosaan saa yoo déggee nag mu ne sib na ko wala mu ne araamal na ko rek dafa fekk ne loolu génn na cosaan dafa am leneen lu waral sib ga am wala araamal ga am waaye lay cosaan ci nit lay cosaan ci sharia diggante ak moom ak sëy ak ni mu ko
atte bi mu ko jox ci digganteem ak nit mooy mu koy def te mu woo ko lool jëme ko ca ci ak cofeel kon ku ko def topp nga ndigalul yàlla sunu borom tabaraka wa taala te loolu mooy jaamu nga yàlla jaamu goo xam ne itam am na yu nekk ci biir yoo xam ne feneen foo ko mën a wute ji ci ak jaamu mën nga ko caa bañ a am ci say rek daal lañ mën a wax ne foofu nga koy fekk te loolu it leeraloon nañ ko bokk na ci njariñ itam sëy day waral sunu boroom tabaraka wa taala may la ak njaboot te mooy niñ ko leerale woon benn wasila moyen légitime bi nga xam ne nit ki mën na ca jaar ba am ak njaboot goo xam ne ëllëg la sunu boroom diggee ci njaboot danga ko mën a am kon loolu itam bokk na ci njariñ yi nga xam ne sëy am na ko te xam ngeen ne nit sunu boroom ko binde bëgg ak njaboot zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai wal banina wal qanaatiri al muqantara waaye wal banina dafa bokk ci liñ ko mooñaale mu koy bëgg te itam al maalu wal banuuna zinatul xayaati dunya te it gaa yu baax yi fi njëkkoon itam musuñoo dañ di ñaan sunu borom tabaraka wa taala amul njaboot rabbi habli min as-salihin rabbi hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba te lii lépp ay gaa yu baax ñoo ko daan wax ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy lim yi nga xam ne dana jariñ nit ki ëllëg daf caa boole doom ju baax joo yar jaarale ko fa nga ko war a jaarale ëllëg mu lay ñaanal ñaan nga di la fekk fa nga tëdd bokk na ca la muy waral itam ci njariñ yi nga xam ne amal na ko ki ko def moo xam góor gi la moo xam jigéen gi ndimbalul sunu borom tabaraka wa taala day daal di tabbi ci kawam ci ak warlu gu ko sunu borom warlul ndax yépp la sunu borom di dimbali waaye nag way dencante moom sunu borom dafa yaxal ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne moo warlu seen dimbal thalathatun xaqun ala allahi awnuhum dafa wax ne ñett ngi nii ñoo xam ne sunu borom nee na maa warlu seen dimbal ka ca jiitu mooy kiy jihaad ci yoonu yàlla ak ki nga xam ne mukaatib la waaye ki ñu ci ñor fii ci barab bi mooy ki nga xam ne dafa denc soxna wala soxna si nga xam ne dafa am borom kër te lam ca jublu mooy fas yéene fegu ba mën a jaamu yàlla ndax sunu borom dafa bëgg fegu googu kon kooku bu xasee am borom kër wala góor gi bu xasee am soxna sunu borom tabaraka wa taala ci boppam moo war lu ndimbalam fii itam danañ fi jàngee ne kon kenn wërta ragal denc soxna ngir ne doo am loo ko yore wala doo am loo ko dundale déedéet ndax wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha ki nga jàpp ne moom nga yor sax la nga koy defal ci wërsëgu boppam nga ko koy defale ndax kenn mënut suñu borom rek moo fi ne kon jërul ragal te nag in yakunu fuqara yughnikum allahu min fadli su ngeen ragalee suñu nekkee di way ñàkk sunu borom tabaraka wa taala dana leen woomalal loolu nag xëy na am na lu ko tax a jóg waaye teewut nit ñëpp mën nañ caa dugg ndax sunu borom tabaraka wa taala mooy kiy joxe mooy ki nga xam ne mooy xañe waaye moo warlu ne itam dana jox ñi nga xam ne way dencante lañu ay ndimbal te loolu daf ko warlu kon loolu bokk na ci njariñ yi nga xam ne sëy amal na ko nit ki bokk na ci njariñ yi nga xam ne itam sëy amal na ko nit ki mooy daf koy jox ak wér daf koy jox ak wér te loolu itam ñiy yëngutu ci wàllu wér-gu-yaram te kawee ca lool saxal nañ ko ci ay gëstu yoo xam ne yu wóor a wóor la di ca joxe ay chiffres ak i mbir yoo xam ne umpul kenn kon loolu yenn la rek ci njariñ yi nga xam ne
sëy amal na ko nit ki ci jëmmam. mu am itam yeneen i njëriñ yoo xam ne sëy amal na ko nit ki waaye du yem ci nit ki, day àgg sax ba ci mujtama wala société bi nga xam ne nit ki mi ngi koy dund. ndax bokk na ci lii waral ak mbon néew. xam ngeen ne suñ borom daa bind doomu aadama waaye nag xiirtal ci moom bànneexam, bànneex boobu it nag am yum ko booleel yoo xam ne ñooy tax mu mën a fegu waaw ba noppi digal ko nag mu fegu wala yasta'fifu fi lladiina laa yajiduuna nikaahan. kon nikaax kon bind gi mu ko bind ci moom ak boole gi mu ko booleeg moom du aw layu ne suñ borom ko booleeg man, waaye ba mu ko defee ba noppi dem dalaa digal ne la na nga fexe ba nanga ko sàmm ba bu ci mooy suñu borom tabaaraka wa taala. waaye loola nag la cay dimbale mooy nga denc soxna. kon loolu njariñ la ci njariñ yi nga xam ne amal na ko nit ki, waaye njariñ la itam ndax njariñ la yoo xam ne itam amal na ko société bi. ndax bu loolu amee kenn ku ne am sa kër sa soxna su la doy sëkk, yaakaar naa ne ak yàqute mën naa bañ a am ci mbedd mi. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masoon naa wax ne yéen gone yi toll ci sëy ku ci mën a sëy na takk soxna, ku ko ci mënut it na fexe ba dam mu ab gisam, ndax loolu mooy tax mu mën a ñoŋal payam, waaye mooy tax itam mu maanaam nay woor ku ko ci mënut nay woor, ndax woor googu mooy mën a tax mu mën a ñoŋal am payam, waaye mooy mën a tax itam mu mën a dam mu ab gisam. te ñaar yii rawat na bu njëkk bi mooy gis, ndax yépp ay rek xool mooy li ko sabab. moo tax alquran wax ne qul lil muminina yaghuddu min absarihim wa yaxfazu furujahum, waaye wa qul lil muminati yaghdudna min absarihinna wa yaxfazna furujahum. kon loolu lu am solo la loo xam ne sëy dina ci dimbale. kon mën na yooyu am foofu bu beneen yoon ay jàmm ñu àggale njëriñ yi nga xam ne sëy amal na ko société bii nit ki di dund incha allahu taala. wa axiru daawana an alhamdulillahi. seen émission Tégal ngeen àndoon ceeg Darou Alim Store ak seen agence de communication Cocorico. ngeen moytu caaxaan walaay guru gu bon bu ko may bëñ ba ngeen di caaxaan walaay guru gu bon bu ko may bëñ ba ngeen di caaxaan walaay lii ma wax su amee doom ju am dafay baax walaay ay rakam yu mu am ñoom itam dañuy baax walaay jigéen ju baax war na jaamu yàlla bu baax walaay topp ndigalu jëkkëram loolu moo di seen baax walaay